fekkee ni abonné ko ci chaîne bi soo bëggee jot suñu vidéo abonné ci chaîne bi da ngay bës nga abonné après nga bës ci cloche de notification bi pour nga bañ a raté benn vidéo bësal ci cloche bi. Moussa wax dëgg fa yàlla moom instant ndox gu metti mënuma ko wala lu may sentir sama biir gi sama biir li may sentir Moussa ndox mënuma ko waay nañ jaawaay. non booy léegi ñu àgg ba léegi ñu àgg gàll bi soreetul ba ay tuuti moo des ah en tout cas nu mu gën a gaaw gën maa arrangé de balaa maa yàq sama tuba ji waay. booy man waxoon naa la ko nee naa la booy lekk defal manque mais yow lu ñëw nga bëgg koo lekk bàyyiwoo supu kànja ah bàyyiwoo spaghetti ah bàyyiwoo miswi yow bàyyiwoo dara yow lu ñëw nga bëgg a lekk màggal gi booy def noonu doo si génn de. Moussa même tuut maa ngi ñëw xaaral du kër gi def sama liggéey ñëwaat xaaral ma ñëw Moussa. waaw père naka lépp jàmm man daa am sànq sama benn xarit ma àndaloon ba doog si biir kër gi ba léegi génnagul quoi moom laa yéene ko xool quoi. jeune homme comment vous allez waaw booy bi mu ngi si biir wanag gi quoi mu ngi si biir wanag bi. ah waaw ok merci beaucoup damaa yaakaaroon daa dee si biir quoi. booy Moussa loo may xaare waxoon naa la nga dem de yaa fi yàggal sa bopp waxoon naa la nga dem tëru n'est-ce pas loo ma xaare. booy man taxoon naa 30 minutes di la xaar mënoo génn. ah booy man damaa yaakaaroon da ngaa dee si biir de. Bassirou on the beat.